yegsil ak jàmm ci chaîne bi di Jamono 221 abonneel nga activer cloche notification bi mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal nga mën ci jot. Jamono 221 dal leen ak jàmm ni ki démb ñu invité woon ko ci France 24 moom leader bu Pastef bi lee di Ousmane Sonko bari na nag ci ay mbir yoo xamante ni laaj nañ ko ci mu daal di si indi ay tontu bokk na nag ca la nga xamante ni gën na ca fës rek mooy lu soxal mbirum élection moom ko dem na sax ba àgg di wax ni bis rek bu bokkul ci élection réew mi kon élection du fi am waaye tamit daal dinay àddu ci lu soxal mbirum troisième candidature ba nga xamante ni moom président Sall teg na ko ci suuf. moom nag Ousmane Sonko gannaaw ñu bari rek tagg ga ñuy tagg président Sall moom Ousmane Sonko daf ci wute ak ñoom gis-gis ndaxte kat moom dafa jàpp ni rek tagg yeeg sar xolle yeeg lu ni mel nekkul loo xamante ni daal lu extraordinaire la ba tax ñu war a rek defal loolu la kii di président Sall ndaxte kat moom Ousmane Sonko bokk na sax ca la mu wax mooy kii di président Sall li mu def dafa di loo xamante ni moom la war a def muy respecté yoon wu Sénégal ndaxte yoon wu Sénégal moom moo ko teree mu daal di def ñetteelu mandat.